asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki patriote yi rawatina sama mbokki patriote Pastef commune Mbadiane nga xam ne foofu laay milité seen mbokku patriote seen mbokku taalibe Gora Diagne Darou Wahab un partisan de la révolution di leen ziar bu baax a baax di ziar kenn ku ci nekk di ko nuyu ci turam ak santam di leen balu ak di leen baal ak di ñaan suñ borom mu boole ñu jéggal te nangul na sunu koor ñu fekk ko déwén yu bëree bëri bi barakaat Cheikhul Khadim dama def chronique bi tey ngir waxtaan ci ak sama mbokki patriote yi lépp ci waxtaan wi daanaka ay information lay doon ndax fas nañ yéene lépp luñ ci wax mu nekk lu wér ndax boo nekkee un acteur politique am ñoo xam ne da nga doon liggéeyandoo ak ñoom ci fànn gu demee noonu nga bokkoon ci ñin doon wax sax les leaders njiit ya am ñu bëree bëri ñoo xam ne yaa leen daanaka bokk nga ci li leen tax a jublu woon Pastef dëgg-dëgg ay jamono dangay am devoiru benn jamono fànn gi nga xam ne xëy na nga ëpp leen ci ay information nga weccoo ko ak ñoom ba ñu gën a mën a xamaat fi ñu teg seen tànk ba ñu yokkat ci liggéey bi ba tax na chronique gu tey bi li ma ko bëgg a jagleel te fas yéene nañ ko wéel mais bu tay bi ñu ngi ko bëgg a jagleel uniquement régime bi nga xam ne wax dëgg yàlla li leen fi indi man ab révolution laa koy tuddee te révolution du dara lu may aw askan woo xam ne dañoo dem ba benn jamono ñu xool mbir yi ni ñuy doxale ak ni ñuy doxale seeni mbir yi nga xam ne ci ay loxoy ñennat la nekk ñu jàpp ne baaxut daa war a soppeeku ñu xeex ngir mu soppeeku ci ànd nag akub leader boo xam ne mooy jiite révolution bi sénégalais yépp defoon ci seen loxo ñi ci ëpp bokk ngir rek bëgg lu baax bëgg seen réew bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk ma bëgg a dalal seen xel ne leen man de ci sama seetlu bu gàtt ndax Ousmane Sonko jarul ma wax lu ma gëmut Bassirou Diomaye Faye jarul ma wax lu ma gëmut ni ma mën a waatee sama patriotisme man mënuma ko waate gosam dadi rek mooy sama leader politique ndax li ma doon yëg dégg naa ko ci discours am mu nekk un acteur politique bu assumé am parti man loolu daluma te ñëpp mënuñu maase am parti li ma doon yëg ak di ko bëgg ak di ko rêver ma dégg ko ci moom gis ko ci ay jëfam ma adhéré ci waaye ba ci luñ àndut ak moom sax bañ nekkee Pastef ba tey dañ koy wax te ci biir chronique bi rek dinaa ci wax ak li ma àndut ak moom incha allah kon dañu bëgg indi tuuti bilan ndax mën nañ ne teel na mais teelut ndax jàpp naa ne premier ministre Ousmane Sonko juumul bi muy wax
ci dernière sortie bi naan réussir nañ def loo xam ne ci ñaari at régime bi fi nekkoon pendant 12 ans fukki at ak ñaar réussir wuñ ko te loolu dina leer ci biir waxtaan wi. kon boo gisee chronique bi gën a am solo mooy nit ñi li ñuy wax bokk ci coow li xam li xew da koo gën, ndax nit ñu bari dañuy mën a teel a ànd ci benn rumeur boo xam ne duñ sukkandiku ci seen seetlu bopp, duñ sukkandiku ci seen analyse bopp ci liy xew, waaye dañuy dugg ci oto yi rek wala ci charrette yi wala ci grand place yi ñu naan réew mi doxul, dafa commencé Diomaye dafa nangam ñu adopté langage boobu te amu ci lenn loo xam ne sukkandiku nañ ci seen seetlug bopp ak seen xelum bopp ginnaaw buñ amee ay xibaar yu wér càmbar ko ci lu àndul ak benn parparloo joxe ci seen gis-gis ci réew mi, mais dañuy topp rumeur rek. kon boo yaakaaree ni mën ngaa am yennati xibaar ngir mën a leeral lenn ci li nga xam ne régime bi biñ fi toogee ba léegi def nañ ko, jàpp naa ne danga am tuuti nag responsabilité wu léeg-léeg nga ci weccoo ak ñi nga xam ne ñoom nga bokkal fooy milité. kon ci liñ bëgg a wax tey benn tomb la boo xam ne dañ koy jagleel régime bi fi nekk, le gouvernement, le président Bassirou Diomaye Faye, son premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy chef du gouvernement, seenu liggéey biñ fi toogee ba léegi dugguñu ci yeneen débat politique yi. loolu incha allah chronique bi ñëwaat ci lañ bëgg a def analyse wax ci li ci sunu gis-gis, mais bi dañ ci bëgg a wax ndax bu fekkente ni diggante premier ministre Ousmane Sonko ak président sur le plan institutionnel dugguñu ci benn cadre politique, donte foofa politiquement ànduñu, am na coow amul coow, kenn ku ci nekk am nga ci sa xalaat, dinañ ci indi suñu xalaat, mais nii ñi ngi wax ci relation normale bi war a am diggante ab premier ministre ak président bi nga xam ne moo ko fal, li ñu war liggéey bi nga xam ne moom lañ war a seq sur le plan institutionnel. Jàpp nañ ne moom mi ngi dox normalement comme ni mu war a doxee, ndax bu du toon loolu initiative yi nga xam ne ñi ngi gis premier ministre di ko jël, sorti président de la république, commission yi nga xam ne mi ngi koy mettre en place ñu koy defal yenn liggéey ci ay secteur di ko rendre compte, moom ci boppam muy def ay point de presse di génn di ci indi ay leeral. bu relation boobu normalu doon, jàpp ma ni loolu dina mën a nekk. te Ousmane Sonko moom ci boppam génn na wax leeralal na ko boppam ne réew mi kenn ëpp ko ci cër, lim war a liggéey ci fànn googu mu ci dalal xelu sénégalais yi en tant que premier ministre liggéeyulut Diomaye, donte li muy def ci mandaam lañ koy comptabiliser, mais réewum lay liggéeyal, Sénégal lay liggéeyal, te dafa jàpp ne devoiram la, dafa am responsabilité ci loolu. kon ci fànn boobu lañ bëgg a wax ngir tontu ci, du sax tontu ndax daanaka yooyu wax moom du ay wax yu am solo, ndax koo xam ne li muy wax du ko documenté, du basé wu ci dara, lu may day wax di sànni rek, duma ko sax tuddee tontu, mais indi ay leeral ci liggéeyu gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk bi ñu toogee ba léegi. ndax am na ñoo xam ne fuñ tollu ñi ngi topp riir mi nga xam ne dañ naan réew mi doxul, amul xaalis bi circulé wul, tàmbali naa def nii, te boo ko seetee kay wax loolu sax moom boo ko xoolee ba ci biir léeg-léeg deful dara luy doxal réew mi, amaana deful dara luy doxal réew mi.
moom li ci waru garam moom defu ci dara. bi ci desaat mooy mën na doon koo xam ne sax dafa topp rumeur bi di wax rek mais seetluwut gën deltu ginnaaw ci boppam wala lenn lu changé lu war a tax mu ne réew mi doxul. ma ngay xëy fam daan xëy ma ngay am lam daan am sécurité am amul lenn lu ci yàqu. demagul ab hôpital ba gis fa lu wuuteeg la fa amoon ba fi régime bee di nekk mbaa cib école mbaa cib police wala cib gendarmerie wala leneen ak leneen. ni réew mi doon doxe lay doxe ni nga koy gis. kon xeet yooyu dafa nekk rumeur yoo xam ne nit ñi dañ ko baaxoo buñ toogee tuuti rek par ay yenn contexte politique rek ñu jaarandoo ci poroxlu ci di def ay analyse yoo xam ne du doon yu maandu du doon yu mucc ci parparloo. bu dee ci cadre nag régime bii nga xam ne moo fi nekk tey même bu dee loolu dafa am sax réew mi dafa am lu desee dox dama naan lu normal la am lu ralentir tuuti wax dëgg yàlla ndax ci misaal rek boo amoon sab jànq mu di la toggal benn bis mu dem marché ba ñëw dugg indi am nduggam ba taal des ci ak juyoo am seen diggante ngeen def tuuti ñol ba sax seenu tàggoo jaare ca nga dàq ko jox ko lam fa am mu dem ñu lijjanti ba boole la keneen ca saasi mu ñëw ne futteeku dem gis ndugg ma ne ndugg mii man mënuma cee togg añ bëgg a dellu marché wecc ko ca lam ca mën a wecc ko dolli la mata dolli la war a wàññeeku mu bëgg koo wàññi bis booba yaakaar naa ne mënoo def nenn ba décalage du am ci heure ba nga waroon a añ faaw heure ba dandu aslaf te loolu dama ko gis ci doxalinu régime bi nga xam ne moo fi nekk bu ñu xoolee rek point de presse bi nga xam ne moo weesu bu premier ministre te porté woon ci renégociation des conventions et contrats conclus ci yenn secteurs yu stratégique ci Sénégal lu mel ni mine hydrocarbures énergie mooy suñu wàllu mbell yeeg yooyu contrat yi nga xam ne état bi fi régime bi fi jóge signé woon na ko ak yenn entreprise étrangère ak nationale yi xaatimante woon nañ ko régime bi mu ñëwee décision bi mu jël ne carrément fas yéene wu lii ñu xaatimante woon fas yéene wu cee liggéey ak ñoom ñu toogaat boobu ba léegi mu ne ay commission la tegoon ngir ñu def ci ay liggéey liñ ci war a waxtaanewaat lépp ñu waxtaanewaat ko teg ko ci taabal sukkandiku ko ci code yi nga xam ne si ne nii mooy àtte suñuy ressource mooy ci wàllum mine yi wàllum phosphate wàllum pétrole lu ci nekk am na ab code boo xam ne si ne nii moom moo koy àtte moo war a tënk kilifa ya ci bépp xaatimante buñ ci war a def ak entreprise ñu delluwaat ci loolu liggéey ba ci war ba ci conférence de presse bi mu génnee exposé bi nga xam ne premier ministre def na ko ci ak lim ci leeral lépp loo xam ne si ne nii waroon nañ ko cee gañe te naroon koo ñàkk noonu da ngay xam ne li fi naroon a am ay njombe yu jéggi dayo la. mën nañ ci jël rek benn misaal rek ndax dafa gudd te bari lu mel ni ICS industrie chimique du Sénégal maa ngi dégg ñu ne maanaam liñ ci doon ñàkk par at 1070 milliards yu tegal maanaam junni milliards ak juróom-ñaar fukk yu tegal lañ ci doon ñàkk par at. num tuddati
mbirum GTA bi mbirum énergie bi te nee na noonu la defee ay commission yoo xam ne si ne nii ci mbirum foncier lañ ko doon liggéeyal ci littoral beeg yeneen yu demee noonu la ci fas yéene indi ay leeral pour wane ne dañ cee def loo xam ne si ne nii dañoo salfaañe àqi Sénégal ak yelleefam te fas yéene wu ñu wéyale loola kon balaa liggéey yooyu di mën a wéy dañ koy waxtaanewaat ba dëppale ko ak yoon kon loolu rek day wane ni réew mi niñ ko bëggoon a yore ak ñoom lii nga xam ne si ne nii def nañ ci ak taxaw seetlu te muy ab xeex bu metti du lu yomb bëgg sa réew dëgg la te loolu bilan la wax dëgg yàlla bilan la nit ñi nag dafa am ñoo xam ne si ne nii fi ñi àttewoo bilan mooy li ñuy wax bilan matériel bilan boo xam ne si ne nii dañoo yaakaar ne da ngay toog rek xaalis bi di circuler ngay defar ay stade di defar ay terre ñuy daw te loolu ñoom dañoo tànn yoon wi gën a jafe gën a wex mais gën ci Sénégal ci misaal rek économie soit nga tànn tabax économie boo xam ne économie bu wér cëng lay doon jaar fi nga xam ne si ne nii économie bu sérieux réew mu sérieux mu mas a dox foofu la jaar te amul benn secret faaw foofu ngay jaar mooy industrialisation mooy defar ay bërëbi liggéeyukaay yoo xam ne lii génne ci sa suuf moo xam ci mbay mi moo xam xeeti mbell yi nga xam ne suñu borom da ko def ci suñu suuf si pétrole ak gaz ak leneen ak leneen ak leneen moo xam liy jóge ci géej gi jën yeeg seppax yeeg yeneen ak yeneen defar ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne moom moo koy transformer ngir nga bañ koy jaay noonu directement ñu di ko transformer di la ko indilaat loolu mooy industrialisation foofu la chinois yi jaar fi la japonais yi jaar te loolu ab usine du lu ñuy monter ci ñaari fan ak ñetti fan kon diggante boobu takk biir googu nga xam ne ñoom moom la ñu woote ba tax syndicalistes yeeg yépp ñu woo leen ci benn forum signé ak ñoom li ñuy wax pacte de stabilité nationale loolu bilan la waaye ki nga xam ne moom daa jàpp ne xaalis day xëy nii rek di circuler réew mi ñàkk a dox day yomb ci moom. industrie mooy ci misaal mango bi nga xam ne mooy ñore ci réew mi ponkalu mango boo xam ne daanaka boo ko tegee ci balance mu jege kilo li nga ko jaayee 20 dërëm mu génn réew mi ñu dem ñoom ñi nga xam ne am nañ ay usine ñu nal ko njar kookum ndox def ci benn suukar defar ci ay canette indilaat la ko ñetti canette mbaa ñeent jaay la ko benn bu ne téeméer kon danga war a industrialiser danga war a defar usine boo xam ne balaa mango joojooy génnati ñu ciy defar jus boo xam ne bu baax ba dëgg sax seen réew lañ koy jaay yut la bu bon ba nga defaral ko sa bopp. industrialisation mooy jën wi génn ci sa géej gi nga jaay yabo yu 10 dërëm mu génn réew mi ñu defaraat ko poto sardine wala ñu dagg yabo yu ci digg ba defar ci ñaari sardine indil la ko jaay la ko benn bu ne 300 muy 600 nga defar ko fii ci réew mi transformer ko am qualité. industrialisation mooy gerte gi au lieu que nga génne ko di ko jaayee kilo 300 mu génn réew mi ñu di ci defaraat yeneen conserve yu mel ne chocolat mbaa tege beneen dëwlin indil la ko nga defare ko fii ci réew mi dina la permettre mu indi xaalis mais dina la permettre bëri bi liggéeyukaay yooyu sa doom yi génn di dem bitim réew loolu képp lañ fay fekk muy ci industrie yooyu la ñuy liggéey ñu toog fii liggéey
ndax état loolu waay mën a wax li muy recruter ci at ci ay liggéeykat yu koy liggéeyal mëtul toq ndox par rapport ak liy xëy rek di fi génne di am ay diplôme état bu recruter ay jàngalekat ci doomam yam taxawu ban jàng ba pare am diplôme recruter ci ay soldats recruter ci ñuy faj magistrat yi ay benn lañ greffier yi ay benn lañ avocat yi ay benn lañ li ci des lépp bu ñu wutaliwut seen bopp liggéey duñ ko am moo tax réew mu la gëmloo ni la mën na créer emploi bu mën a tee junni sénégalais yi yori diplôme ne ci mbedd mi di dox te jaaru ko ci industrie amul mënta nekk loolu la ñuy wax la faible capacité de l'État de générer des emplois kon loolu mooy industrie te loolu lu ñuy tabax la te loolu moo sérieux moo tax ñu ne mooy maillon intermédiaire bi diggante tertiaire ak primaire maanaam économie bu doon benn ceenub ñetti jaaro industrie mooy jaaro bi nekk ci digg bi maanaam saabu jaaro boobu dañee ceen nekkatu fa jaaro bi ci pegg bi mën naa deñ ba ca pegg bee mën naa deñ mais bi ci digg bi saabu deñee économie nekkatu fa mooy maillon intermédiaire bi baykat bee bay jox industrie mu transformé ñu jaay xaalis génn dem ci banque yi assurance yi jël seen wàll nangam nappkat bi mooy napp jeune bi mu dem ci industrie bi mu transformé diggante boobu chaîne de valeur bi emploi bi xaalis bi mën a génn gerte gi noonu or bi noonu pétrole bi noonu leneen ak leneen noonu xeeti liggéey yi nag ak sérieux biñ ci def ñoom ak ni muy jëlee temps jox naa leen ci exemple ki nga xam ne si ne nii mooy topp information dëgg moo koy mën a xam maanaam ci misaal Matar Jaxate ca Mbadiane bu demoon ca yoonu ñoom rewa mu entamé fa benn chantier ab liggéey yàlla na ko suñ borom yombalal ko ñëpp ki dëkk ca wetu tali ba du ci teg bët lu dul immeuble bi daa jóg mu koy seen du xam ne fee liggéeye nga fa waaye ki nga xam ne am na jotug moom di dem ca chantier ba gis ferrailleur yi di takk fer moolkat ya di mool kee di defar fondation ba jalu xeer ba nekk fa dina xam ne kii am na lum tàmbali kooku dox ak tànkam dem ba ca chantier ba moom laay tudde ki nga xam ne communiqué conseil des ministres du ko raw communiqué DG du ko raw mi ngi xam décret yi président di jël commission yi nga xam ne premier ministre mi ngi koy monter mu koy liggéeyal yenn liggéeyu stratégique yi ci réew mi recrutement yi ñuy def lan lañ def ci wàllum sécurité yenn projet de loi lañ yóbbu assemblée nationale pour voter ko ngir joyanti yenn doxalin yi kooku du nekk au même niveau d'information ak ki nga xam ne lépp lu muy génne ci làmmiñam lu mu dégg ci grand place la wala ci mbedd mi wala ci oto yi wala ci charrette yi option boobu nag mooy bu wex xàtt bi loolu li muy laaj mooy nit ñi xam ko xam ne lii du lu gaaw xam ne diggante simmi mbubb ak sol meneen yaramu neen xaj na ci ñu patient xam ne foofu la chinois yi jaar foofu la japonais yi jaar waaye am na loo xam ne lu yomba la mooy ñuy wax xaalis bi daa war a circuler yu baree bari à part économie bii ma leen wax li koy waral yii la benn li ñuy wax institution du Bretton Woods yi mooy banque mondiale ak FMI
ku ne gis na li dox seen diggante ak état du Sénégal ban fi toogee ba léegi joxuñu leen xaalis te li tax joxuñu leen xaalis mooy daa am luñ nanguwut rek am na loo xam ne buñ ko nangu woon baat ak tontu lay doon te liñ nanguwut ñoo yay bañ koo nangu ci misaal man en tant que fonctionnaire man na maa dem banque léegi ñu montel ma benn dossier jox ma lum néew 15 millions ci délai 2 ans mën naa ci am sama terrasse bu yemamaay ak oto di ko dawal ñëpp naan fu mu jëlee xaalis te man au fond de moi xam naa ne uma xaalis te bu ma doxalee tuuti sama digganteeg ñoom dinaa ci jànkonteel loo xam ne xam naa ne uma xaalis intérêt bañ la ciy teg lañ lay dagg par weer te ba pare dugaloo ko fenn lu may ci tabax ak oto boo ko dugaloon ci luy génnewaat ab xaalis sax comme nga am projet bu leer banque mondiale ak FMI noonu lañ mel dañ lay jox xaalis ba pare forcer la fi ñoom ñoo lay wax foo koy dugal yokk leen la ay taxes ngay gën a man di leen yittewoo di def ay rallonge di delluwaat ci ñoom loolu moo indi borub Sénégal bi actuellement nii li Sénégal di fay ci bor li muy jànkonteel ay génération di ko fay te ñoom gaaw ko écoulé ba mën a def li ñuy def liñ yéenee def dëgg bokk na sax ci li tax dëgg ñuy jànkonteel lii ñuy jànkonteel beneen anam bi nga xam ne mën naa tax xaalis di circuler mooy mauvaise gestion bi Macky Sall doon wax gestion sobre et vertueuse te moom defu ci dara mooy ministre yeeg DG yeeg député yeeg ñëpp fu neex waay mu tibb loolu la jox nga war a tabax nga def ci ay surfacturation yoo xam ne leer na la ne ministre mënu laa def millionnaire waxuma la milliardaire nga yor ay milliards yu dul jeex ku ne xam na ne ki dem Minebaru xëy 8h ba 16h ñu fay ko 3000 wala 4000 xaalis booba nam koy financé du bokk ak junni boo xam ne da doon dox ci mbedd mi ba yàgg ñu touché ko kon yu mel noonu day tax xaalis di circuler ci dëkk ñu defee ne dëkk bi mi ngi neex fekk dëkk baa ngi toj bu ko defee xaalis boobu nga xam ne dañ ko détourné mu waroon a dem ci askan wi te lenn li sax buñ ko moomoon sax ñu sàcc ko mu baax mais dañ koo leb ba pare ñu sàcc ko ñu sàcc la ca ëpp doomi ministre yeeg doomi DG yor ay 8-8 di taxawaalu ci boîte de nuit yi xaalis bi di circuler drogue bi yooyu yëpp da ngay gis ni régime bii nii lu leen waay mën a waxal xam ne Ousmane Sonko xanaa loo def mu rëcc de waaye fukki dërëm état ku ko détourné jamono bii te jafe na trop tamit di ngeen ko diggaale bi ci desaat mooy nga bàyyi lépp di daw drogue beeg billet noir yeeg faux billet lépp di daw kon yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne saupoudrage la nga defar ci ay terre la ca des a kus néew nga defar ci ay terre ay stade foo jaar mooy xoy-xoy ñu defee ne dëkk baa ngi dox fekk maara day taali lu ñuy fay la ay génération di ko fay te du yàgg ba lii nga xam ne moo fi nekk muy secteur informel bi dominé fi ku jàngut daanaka ba jaare ca am poste ab marchand ambulant ngay mën a doon ci réew mi loolu du fi mas a jóg du mas a deñ ilaa yow mi di noonu la Sénégal di wéye muy gën a yokku ñu yori diplôme ba pare duñ am luñ def di gën a xëy di yokku at mu nekk muy multiplier wu kon ñu xam ne wolof moom li mu wax am sëng lëf lay jar fa mbaaw am sëng lëf lay jar fa mbaaw dara xëyut xëy sotti am na yoo xam ne si na nii liggéey yoo xam ne takk biir lay laaj sacrifice lay laaj te képp koo xam ne yaa ngi topp Ousmane Sonko
waxuma la bim sottee de ndax lu sotti am borom waaye yaa ngi ko doon topp naka jekk te man de jàpp naa ne ca laa bokk ndax diggante 2017 mën naa ne ba sunu jooni yàlla tey conférence de presse wala plateau télé buñ ko invité wala point de presse wala déclaration bu mu def te seetaanuma ko en direct ba mu jeex bariwul bu amee te bu amee tamit bu ma pare après seetaanaat naa ko livre yi nga xam ne si ni bind na ko bi ci njëkk nga xam ne man moo ma xamale ak Ousmane Sonko tax ma dem premier plateau mi ak Pape Alé Niang ma seetiwaat ko muy pétrole et gaz chronique d'une spoliation ak solution pour un Sénégal meilleur ak livre bi mu ànd ak Balla Moussa Fofana bind ko muy les territoires du développement yépp liir naa leen te gisaguma fu mu wàcce lam doon wax bu dee yàlla dëgg rek la bëgg wax dëgg yàlla gisaguma fu mu wàcce lam doon wax ñu ngi góorgóorlu de ci li ma jàpp sama xam-xam bu néew ak sama information yu néew te erroné waxoon naa nag ne am na loo xam ne si ni ànduma ci ak moom mooy boo gisee yii yépp am man ab dongab Cheikh Anta Diop laa ci wàllu xalaat daal ay jobiste lañ te moom da koy incarné te loolu bokk na ci li ma ko soppaloo bokk na ci li ma adhéré loo ci partem politique kon am na loo xam ne warul doon démagogie bi mu doonee opposant demoon na ba discours bu muy def wala point de presse bu muy def wolof lay njëkke ndax mooy wenn làkk woo xam ne ci réew mi boo ci communiquer bu dee waa réew mi rek ngay waxal jërut nga ciy teg weneen mbaa boog buñ ci góorgóorloo ci dolli ci dara ci journal français dina yegg fi nga bëgg mu yegg fa yépp te moom noonu la ko doon defee bi mu nekkee opposant maa ngi fàttaliku jamono yu coow yi baree digganteem ak Macky Sall mas nañ def benn conférence de presse benn point de presse boo xam ne sax xawma conférence de presse bi mu paree damay fàtte mais xuma décce la xawma biñ ko bëggee wax loo waat français dane waaye Sénégal ñëpp dégg nañ wolof te loolu mooy dëgg lancé boobul foofu mu nekkoon nag dama yaakaar ne bi mu demee ba yor réew mi di sénégalais yi la war a privilégier ci li muy wax parce que warul def leeral bu mel ni bii nga xam ne def na ko ci point de presse am bii ma doon wax mu ciy leeral renégociation yi ci contrat yi convention yi parti bi mu ci réserver wolof dafa ndaw mais lim ci expliquer lépp ak lim ci leeral am na solo genn façon am solo goo xam ne bu ci góorgóorlu woon ci wolof bi te man jàpp naa ne man na ko Ousmane Sonko dégg na wolof ku ci jàmbaare la bu ko joxoon temps bi mu ko waroon a jox góorgóorlu ci dëgg détaillé ko ni mu ko war a détaillé Sénégalais yu bari lu lënt ci seeni xel bu continuer damaa def ne dafa war a dellusiwaat ci doxalin woowu yu bari dina war a gën a leer ci seeni xel parce que konoon lii ñuy def nii di ko leeral du ko jar di leeral yenn yi du ko jar te loolu dafa am solo communication ci li ngay liggéeyal askan wi nga xam ne daf laa dénk mënoo koo jaarale ci beneen canal aw làkk wuñ déggut ba pare nga bëgg ak déggoo am seen diggante bu dee sax jamono bam nekkee opposition nangul nañ ko yëmut ak fi mu ne nii nguur la ay français mooy suñu langue officielle ak donte yooyu sax man gëwuma ko ay tappale la
dama yaakaar ne war nañoo gën a góorgóorlu ci bu dee njëkk a wax français doog a wax wolof it mu équilibrer temps bi bañ a wax 30 minutes français 5 minutes wolof tënk loo xam ne si ne ni après information yi la ca ëpp solo maa ngi ko wax ca version française ba ñu bëri ci askan wi duñ ci joti fànn boobu daal laa ne moom wax dëgg yàlla ci yu mujj yi may seetlu ni dafa sooxe trop dafa sooxe communication bi askan wi ngay wax da nga leen di wax li nga xam ne si ne nii boo ci paree kenn du soxla ku la ko jottali bu jaree buñ paree tënk ko ci soninkeeg séeréer ak pulaar ngir mu mën a yegg ci yenn coin yu sori yi lu ci nekk am na ku ko dégg ku ko mën a waxal wala mu bind discours bi ci joola ak séeréer ak lu ci nekk ñu waxal ko ngir mu yegg ci sénégalais mais keneen comme yegg te sénégalais yi jotuñu ci lim bëgg a leeral dëgg amul sens ba sens ba des na waaye liggéey moom wax dëgg yàlla def nañ ko nii ma wax ci domaine yu bëree bëri noonu laa bàyyee wàllum sécurité noonu laa bàyyee ci wàllum souveraineté liñ ci liggéey tàmbalee ko ca base militaire français loo xam ne si ne ni benn régime mësu koo xalaat tàmbalee ko ci lii nga xam ne si ne ni SOMISEN nga xam ne moom la Ngagne Demba Touré jiite nga xam ne entreprise étrangère yi nga xam ne ñoo doon yor suñuy ressources di ko exploiter conseil d'administration ba mësuñoo am état mësta am ku ko fa représenté ñu xeex ba yooyu yépp amutoon am léegi daanaka à 100% entreprise bu ci ne conseil d'administration bu ñu am fa représentant jële fi base française yi noonu lañ ko mën a toppee ci ay poñ yu baree yoo xam ne nit mënu cee teg sa tànk ba pare naa nit ñiy liggéeyu am na ci loo xam ne nag ca kanam lay feeñ incha allah kon fas yéene nañ chronique bii di ñëw lii mooy le premier ministre ak le président de la république ak seen gouvernement seen liggéey chronique bii di ñëw fas yéene nañ koo jagleel Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye seen diggante li ci xew politique stratégie politique la dañoo réeroo carrément kenn ku nekk di ci wax sa xalaat teg foofu suñu baaraam di leen jaajëfal yéen ñëpp. Africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.